asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ fi amoon ñaari laaj kii da doon laaj dafa bëggoon wërsëg bu yaatu ba lu mu laal mu dox amit keneen nit kuy laaj njëriñu Abdourahmane ibnu Xawf balaa boobu nag ñu fàttaleen numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw bu fekkee ubbeeku am na yoo xam ne ndeysaan mag ñi dañ ko daan jëfandikoo te ba tey yooyee ma ngi am ndax dafa am nit ñoo xam ne tey boo leen defal ubbeeku da nga leen defal ku gubbéer goo xam ni saa su nekk lu ñu lijjanti dana sotti tey dina am yoo xam ne danaa ko may yoo xam ne dana may xaalis si anam gu gaaw te yomb waaw ku ko jëfandikoo dana ci gis lu ko yéem ci wàllu ubbeeku te dana am ubbeeku gubbéer goo xam ne tey bu fekkoon ubbeeku lu ñuy téye ñu ne daf koy téye ci loxoom waaye nag Alxuraan la ak looy boole di bind xam nga looy bind alam nashara moom ngay bind ak zuyna li naasi benn bu nekk yaa ngi koy bind 70 fois nga wut wasoor ak timin nga boole ko moom def si xolam ak suukar am na ñu ci def nag 70 faatiya waaye aju ko lii rek nga jël ko boole ko ci butéel di ko sango da nga gis ubbeeku goo xam ne dana dem ba jaaxal moonte lu ñu xamul zuyna li naasi nga bind ko 90 ans nga wut sungufu or jaru ko utal daggitu billet 10 000 billet 10 000 bi ngay jël nga dagg ci lu tuuti ba kenn du xam ne sax dagg nañ nga def ko ci saafara yàqul billet bi boo ko mënee nag da ngay jël billet 10 000 bi nga tëmbal ko ci saafara si bàyyi ko jëlal wa soso tuuti nga def si jël timin tuuti nga def si jël raayu nga xool xaalis dana la dikkal ba mu jéem la macha allah te lu yomb la xam nga loolu dafa yomb tey ku ko gis ni moo tax gis nga am na aaya yoo xam ne ci Alxuraan bu ko nit ñi xamoon inaa fatax naa la ko fatxan mubiin moonte aaya jooju boo ko nit ki bindee 4444 bind salaatul fatiha 700 boole kook aaya jooju di ko sangoo dana foog ni moom la yàlla ibbiloon magasin xaalis dana foog ni àdduna bi dafay am garabu xaalis lii kay na ko nit laal macha allah dëgg la waaye nag duggaale nga si laaj bu am solo muy Abdourahmane ibnu Awf gis nga sangat gi ma la wax noonu léegi moonte am na ci sangatam boo xam ne comme noonu la ni inaa fatax naa bi di ñëwee comme noonu la waaye bii nag day ànd ak jëwalatul kamaan moo nekk nii mooy Abdourahmane ibnu Awf moom nag saxaaba la woon comme ni ay Aliou Omar ñooñu doone woon saxaaba moom it saxaaba la woon waaye dafa amoon ubbiiku bir dafa amoon alal lool ba ko saxaaba yi nag téewee laaj ko ne ko alalam jeg lii mu ne lii mu génne aaya yi nga xam ne yéen it moo ko joxoon mu koy jëfandikoo mag ñi nag jël aaya yooyu def ko ay talsam ma ngi mel ni tey booster li tubaab naan booster xam Facebook da ngay def mu defal la booster xale yi di la laaj da ngay dugal sa carte kii bancaire nga booster ñëpp gis sa Facebook loolu lay laaj de comme loolu la ma ngi mel ni protéine ni ko kii bodybuilder bi mooy ñii di yëkkati weñ di jëlee ngir mën a ceene mbëri di jël kii nu mu tudd po la tudd xaw ma ni nga koy jëlee noonu loolu mooy talsam dafa gaaw waaw moom dafa gaaw pour mu may la dara mais nag po yeeg yee seen kii diire bu defee 10 ans 11 ans ca la yem waaye bii nag à vie la day booster wërsëg bi waaw day bu fekkoon wërsëg bi tey dafa toll si situation boo xam ne décanté képp moo ca war daf koy décanté macha allah te nag nit ki nga ko jox carrément test bi rek day yomb at mi nga ko joxee ak at mi nga xam ne moom lay dugg mu xool dana mel ni tuxu saw daal bu dox buy lijjanti dana gaaw sotti man bëgguma sax di ci wax waaye bu fekkee da ngaa yor lu baax tey doo ci wax doola du tey nag kaayam seytaane aka bon wala doo yore lu baax danaa la bul ci wax bu baax day mel ni moom dafay soxoree jullit ñi ñu am ko lii moo gën gone léegi li ñuy def di dugg ci ay yoo xam ne kenn xam ko ci ay jalang affaire yoo xam ne kenn xamu ko ngir am alal am ñoo xam ne dañuy dugg si yu doy waar ay pari foot yu kenn xamul ay carte bëgguma cee def publicité kenn mais loolu loo ci amee dafa xaram lii nag da nga koy takk ànd ak ubbiku ku bér looy lijjanti dana gaaw sotti looy yóotu da nga ko jot te looy dox dana gaaw sotti te nag xam nga li ci gën a neex mooy looy takk toog muy dox mooy toog muy dox waaw xam nga nag léeg-léeg nit ki takk ko fekk mu ngi nekkoon ci benn liggéey jekk saa yi génn liggéey boobu créé leneen waaye xoolal ñaari ñi ko ci def dafa neex loolu nit ñëw ne ak sàngam laa ko am ba ma koy am de sëñ xam nga tey ku nekk tey doon borom garab
wax la ay kërëb yu mu tabax dëgg la te ñëw seen liggéey taxul woon loolu mais nit day ñëw jox ko dara te lekku ci alal yoo xam ne lewut bu nit ñi dañoo ñaaw njot boo ne borom garaat rek ñu taxal deram te wallahi ki may wax ni dafa jullite macha allah boo xoolee jëba rek ma nga macha allah daal loolu sax taxul ñuy àtte waaye ku jub la ku man xam naa jubam ndax lu mu mës a wax def na ko dëgg la waaw waaye nag lu nekk ma ngi koy tab macha allah daal te nit day yëkkati may ko day jàppale nit laa la wax si dara waxuma la jàppale gu juba di déedéet gu jub nit ko bég may ko loo xam ne moom danaan di est-ce que mën na def ku béeku gi rek la macha allah ni béeku dafa am solo de am na solo lool waaw te nag loolu nit ñëpp bàyyi nag xel nomba gi nag li may wax moom benn wax la 140 000 laa koy joxe amul avance naa la amul nangam naa la da ngay fay ma tàmbali liggéey bi waaw sa tur laa soxla sa turu yaay moom képp laay jël ñi nga xam ne nag dama leen a jox borom ñetti bëti ndax nit jox naa ko mu bokk ak nit ma jox ko ñetti bëti kee joxuma ko kii mu jàpp ni kee moo ko gën a doxle déedéet xam nga léeg-léeg nga jox nit ki borom ñetti bëti fekk la mu ànd ak la nan lañ dem sax ba si kanam ma ndara di liggéey borom ñetti bëti rek lu bëri parce que léegi nit ñi koo jox bële rek mu ne borom ñetti bëti ndax dafa ëpp doole te ñoo bokku piri waaye léeg-léeg nit ki ibbeeku kase nga koy war a defa waaye boo gisee tey aw li ma waaji waxoon nomba gi takk naa ko waaye daal sëñ bi ba tey ma ne ko yow bët ki dem bu nga jël nomba gi waa génneel mboq sarax dégg nga fekk boobu da takk na ko waaye mu ngi gént di sëy lu bari dégg nga mu génne mboq mi rek am jàmm waaw ba daara laa nekk waaye maa ngi sant macha allah yàlla bàcceel waaw yàlla bàcceel lu rek kay am sol gis nga jërëjëfu kenn nit dafa war a tax sëriñ bi warul nelaw guddi waaw sama bëti ko xoolal ni waa ji nelaw weex na nii rek waaye manqué nelaw laa xam nga heure laa tëdd 10 heures si suba laa door a nelaw mais nag ba ma ndogoo noonu ba 22 heures nelaw naa ba 23 heures yooyu ma yeewoo commencé liggéey xam nga yooyu dafa la war a jariñ dafa war a jar dara dëgg la kon nag ñi nga xam ne bëgg nañ nomba gi bu nu woowee jox nga jot soxna uli wala soxna kinni koo ci jot si samay jigéen bu ne la nii la doxaleel noonu parce que lu ñu wax maa ko wax luñ ne la lii doonul loolu jàppal ni doonul loolu dëgg la buñ la laajee sa tur ak sa tur yaay ñoom soxla wuñ ko kon nit ñi dañuy dalal seen xel waaw man yónnee la xaalis bi garaaw xaalis boobu bu monte kii waaye sama tur moom du ma ko mën a mais man maa jël samay tel numéro yi lan la 78 287 25 44 mooy sama numéro maa ko jox ñi ñu téel ma buñ ma téelee ba ngoon gi maa jëlaat say téléphone téye ko mais boo leen jotee nga jox leen kii man maa leen njëkk a jël woola vocal wala ma woola téléphone wax la jot naa ci nang maa ngi commencé liggéey loolu kay na sa xel dal dégg nga koo ci jot ci xale yi lam la wax na nga doxee noonu ndax man maa ko wax kon lu ñu wax rek mën a na ci nit ñi bàyyi xel juróom-ñaari sangat nag lay ànd sangati moom duma ci développé seeni dunya gi gaay yi joxe 500 yi moonte ma ngi ci mag ñi moom lu leer lañ lay wax moom 500 000 rek wala fas macha allah te moonte ma ngi ci si sangata bi mën naa ne sax wante deuxième sangat bi ci gën a ndaw la jalaalu kaw yi gi ngay dégg ma ngi ci xam ni xat-xatul jalaal la kooku dafa mel ni foo xaj boo ko sangu léegi nit bu lay jox du ko tey waaw man fa yenn ubbeeku yi waaye yal na yàlla baat amiin waaw nomba gi gis nga ni tëkku bi tas sore ci man moom it dafa am lu baree bari loo xam ne man ak moom dañ koo jaarandoo ba ci man dafa am yoo xam ni daanaka jarul wax waaw xam nga nit moom booy natt si sa bopp léeg-léeg dañ naan si boppam la rek waaw waaye nag nit ñi nga jëflante daa jox ko nit même pas une semaine ni jox ko 83 millions macha allah te kooku doon li ci gën a ndaw jox naa ko nit ñi jox ko 160 millions macha allah ci ay contrat yoo xam ne ñooñu xalaatuñu woon am ko macha allah seen dund am koo xam waaye yii li ci nekk te ka ko fayal laa la wax soxna moo tax léeg-léeg it ma koy wax soxna su baax jan naa sàkku waaw te it na nit ñi di gën a góorgóorlu ci wàllum ubbeeku waaw am na solo de am na solo lool ndax tey nit ki bu ko amee yu baree bari yi muy songu tey ji bu fekkee tey nit dafa fexe ut dimbali lu ndaw rek laa lay wax keroog maa ngi koy wax gars yi xëy na bàyyiwuñ ci xel dimbali nga ut ko ci bés bi sol sa yére bu set ut ko ci bés bi boole ko karité sangu ci am xaalis ci bés bi loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo dégg nga da ngay sol nag lu set xam nga nag bu njëkk mag ñi ñoo ko daan dagg ji seen bopp dagg ko dëbb ko wal ko buñ ko sottee si ndox mi mu fuur
ñu boole ko qualité sangu ci dëgg la. mag ñi kenn du ñoom waaye nag gis nga Abdourahmane gaa ngi nii moom 140 000 lañ koy wécc ko fii la ubbeeku yam si wàllum ubbeeku moom boo bëggee ubbeeku ku bet say mbir commencé dox boo demee nag ba après nag bu la neexee nga jël yu la neex bu la neex nga jël tam xaas bu la neexee nga jël yu la neex waaye commencé si Abdourahmane di nga gis yàlla na ci yàlla def baax yàlla na ci yàlla gën a yokk def baax ñi ci war a jot yàlla na lañ ko yàlla yombal jërëjëf mucc ak mas yàlla na yàlla gërëm jërëjëf sëñ bi waa kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllu ubbeeku ak ci njëriñu Abdourahmane ibnu Xawf bi di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 xale yi mooy bi ñuy joxe ñetti junni waaw mooy téere xale yi waaw bi mooy tëkku bi tasu xale yi ñetti junni nag lañ koy joxe waaw 15 000 incha allah dégg nga waaw xale bi yow yaay natt après ba fi mu yam ci ndiggam rek nga dagg nga takk nga fas dagg foofu lakk takk la sa doom jeex na macha allah yal na yàlla barke amin waaw di leen fàttali numéro yi muy 77 287 25 44 wala 78 287 25 44 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon jërëjëf sëñ bi